salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen siyaar di leen delloo njukkër di leen wax ne yéen a ngi seen émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax Fippu dem nag suñ ko déggee mooy ñi nga xamante ni tooguñu benn yoon xeebuñu benn métier waaye tey dama génn ak dëkk daal di dugg fi nga xamante ni moom la ñuy wax Yaraax daal di fay seete kenn ci ñoom maa ngi lay siyaar. waaw maa ngi lay fay Samba di la jox sa wàccuwaay bu baax waaw di la dalal ak jàmm. tur bi nan la. man maa ngi tudd Mamadou Niang ñu gën ma xam ci Julo. Julo ci lan lay yëngu. waaw xanaa di yëngu ci métier couture ñu koy wax tailleur ci loolu laa nekk di ci góorgóorlu daal. waaye Jules bu ñu gisee tey li nga xamante ni moom mooy métier couture nga bàyyi jàng bàyyi lépp ndax boobu say waajur àndoon nañ ci métier bi nga xamante ne ci nga nekk. waaw. àndoon nañ ci métier bi mais avant tout tamit ba may bàyyi jàng d'accorduñ ci ndax kenn xamul yaa ma gën a xam lu ci jàng li ci école genre boo ciy dem moom da nga yaakaar ne sax du jeex ndax waaw yàgg na te métti na moo tax jéem mënul dem ma teel a arrêté daal waaw mais ba may arrêté métti na trop ci man ak ci samay parents mais yàlla def na daal. ba ma duggee ci métier tailleur bi ba léegi ñoom rëcc wuñ ko man aussi maa ngi ciy gis sama bopp bu baax alhamdulilah. bu ñu déggee si wax nga ne métti woon na trop ndax say waajur dañ ko bañoon carrément wala. waaw ñëpp xam nañ ni kenn bëggul nga bàyyi jàng say waajur ànd si ñëpp xam nañ loolu ndax boo nekkee ci école di jàng dañuy bëgg nga réussir ci ba ñoom lu ñu séntu ci yow di ko dépassé ci say paiement de école lañu ñu bëgg gis ci seen avenir. moo tax boo déggee ma ne métti na tamit mooy. bëgguñu ko woon mais man dem naa ba xam ni nit ki loo bëggul rek doo ci dem waaw jéem macha allah du ma ne xaw ma woon dara tane woon naa mais damaa bëggul ndax loo bëggul moom bëggoo ma arrêté en même temps ñoom tamit ànduñu ci noonu mais samay waajur bu góor daf ma ne soo bàyyee jàng li ngay def mooy métier boo xas ba dugg moo xam bu fekkee da ngay dem def métier buuju maan sax moom ngay continuer te moom ngay deewaale ba ma waxee loolu nag. ma ànd si ak moom ne ko incha allahu rabi doo ci am gàcc ci gis naa ba ma ci duggee ba léegi suñu borom suturaal na ma ba ma ci nekkee ba léegi bàyyiwuma benn yoon te maa ngi ciy gis avancement macha allah di sant yàlla bu baax si loolu. ku ne xam na ne ñu ngi ci li nga xamante ni moom mooy événement te événement buñ koy waxee tailleur yi ngay jëkk xalaat ndax métti na lool ngeen nekk ci fanaan bi ndax métti bi doo ci am ay jafe-jafe. bëri na trop mais lu ñëw rek am na nuñ koy gérer quoi. ndax ñëpp xam nañ ni métier boo nekk day métti léeg-léeg mu neex mais dañ ciy séntu lépp bu neexee dañ koy gérer su méttee dañ koy gérer yàlla def na bañ ci nekkee ba léegi amaana du ne gisuñu ci lu ñu bett bëri na am na ampagaay mais borom bi suturaal nañu ba dinañ ko gérer ni nga xamante ni heure bu ñëwee rek dinaa ko def ni mu waree ba sama grand bi sama ginnaaw di sama patron moom tamit bàyyiwuma benn yoon lépp lu ma def rek. su ma ci amee gàcce dina ci topp ba mu jeex tàkk su ma ci amee ndam aussi du ma ko bàyyi ci ginnaaw da ciy dem ba jeex tàkk du ñàkk nag nga waaw yenn yoo xamante ni genre ti si jàmbur yi nga def erreur seen borom ñëw saaga wax lu ne ndax boo xasee ba dugg ci dara rek da ngay dékku borom bi mooy ñu xel boo xamante ni lu mu ñu wax rek lu mu métti dinañ am conscience boo xamante ni dinañ ko téye ba xam nañ koy dundee daal waxte client bi si njëkk ak teraanga moom du gaañu ñun duñu gaañu ndax métier bi tamit du ñàkk fayda boo xamante ni da ngay ñëw ñu lay wax loo xamante ni genre ñëpp xam nañ ni waaw bëgg-bëggu nit ki la kon boo ci nekkee loolu dañ ko ci dégg mais yàlla baax na ba heure bu ñu ci duggee rek dañ ciy am ndam incha allahu rabi dinañ ci gën si alhamdulilah. waaye nag di la wax ne Jules ndax man nga mas nga si am ay tolof. waaw bëriwul tamit de ndax soo déggee ma ne bëriwul comme li nga ma wax sànq rek ba ma waxee avant ma ne lépp lu ñëw am na ni ñu koy gérer. tolof du weccu si métier jàng bi ngay jàng sax da nga siy am tolof tey da ngay lu ñuy wax da ngay dëkk ci perte ndax man dama jàpp ni couture bi boo si nekkee sax defoo ko pour am si xaalis non man loolu laa jàpp man boo déggee ma wax la loolu nag mooy plaisir moo tax nga dugg ci plaisir bi mooy nga defar nit ki lu rafet mu génn sol ko ñëpp xam ni kat waaw Samba moom lu mu sol rafet na trop ñu ne Jules moo ko ñëw man loolu laa ci am man ku ma toog loolu laa lay wax soo ma joxee 2000 mu wër ma ne lii lu war a dem 2000 francs la nga jox 10 000 francs nga jox ma 2000 man dama lay defaral njëgu 10 000 boobu noonu pour ëllëg di nga ñëwaat te soo ñëwaat
amaana di nga andi ñeneen ñoo xamante ni sax di nga ci am loo xamante ni daal doo ci am mbetteel ndax umpule woon yi léegi rek am na loo fekkee sa kanam xam nga soo gisee ñu xaw a taari tuuti loolu moo ko andi dañuy nekk ak ay nit te képp ku ñëw rek am na nu ñu nekk ak moom ndax façon nit bu ne ngay gis femme bi maa ngi koy doo gis yàggul dara tey laa koy soog a gis mais teewul ba mu ñëwee defal nañ ko teraanga dal ak moom ba dafa kontaan demee ak mbégte kon loolu daal lañ ciy ñaan yàlla bu baax mu continuer. ñu gis ne Jules yemul ci li nga xamante ni moom mooy jàng métier rek si couture bi waaye mu ngi ci bool li nga xamante ni moom mooy zikrullah maanaam mu ngi sikkar di bégal ay doomu aadama ndax mën nga ma ñamal tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy zikrullah bi ngay def loo xamante ni lu ndaw la rek ma may ko ñi nga xamante ni macha allah ñooy seetaan émission bi. waaw xanaa ne mënut a ñàkk ñu barkeelu rek def ko addi Serigne Touba baaxee ko moo ko taalibe yi. alhamdulilah ba buur bi yàlla defee ñu nekk ay jullit te gëm la nekk fee. alhamdulilah ba buur bi yàlla defee ñu nekk ay jullit te gëm la nekk fee. ngir jannatu firdawsi lañ ci taamu te di ko ñaan yàlla buur bi yeyog jaam ñi te ku fi jaamu beneen buur bu dul moom sa jaamu niil na ndax buuri moo di moom. allahu la ilaha illallah la ilaha illallah. bismillah inna wani yàlla. kon ni ma leen ko waxee rek ki nga xamante ni tubaarkaal moom moo jàngal Jules grand bi maa ngi lay siyaar. waaw ñu ngi dellu ziar bu baax a baax a baax a baax. baa yaa ngi am jàmm. waaw ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. tur bi nan la. waaw tur bi Talla Faye la ñu di ko xamee ci taalibe Serigne Touba bu baax waaw jógee Touba ñëw biir Dakar fii nii. ñu gis ne Talla Jules mi ngi fi nga xamante ni moom mooy sa place ndax mu ngi yëngu ci wàllu sikar di yëngu tamit ci wàllu métier bi ndax parfois doo leen am ay jafe-jafe si côté boobu. waaw maanaam xam nga ne problème ak yooyu yëpp moom yàlla sax ma koy wàcce waale te bépp jàmm bi dox tuuti du ñaax nga am ay jafe-jafe sa soxna si nga xam ne da nga ko yor sax mu nekk si biir kër du nekk ne chaque jour lay neex doom bi nga yor sa biir kër it du nekk ne chaque jour nga nekk si jàmm. mais wax dëgg yàlla def na moom it mu nekk sama raq ba pare yàlla boole waat ñu bokk Serigne Touba ba pare mu nekk ci man mu nekk tamit wax dëgg yàlla booy boo xam ne si ba ma respecté la booy boo xam ne tamit ku am yëg ci doomu aadama yi la. parce que mën naa ne sax métier bi mu nekk nii fi mu ci li tax mu gën cee am li mu am tey jii nii mooy que ni mu mel parce que man du ma gërëm ku ma defalul dara. nekkul ne damay wax ak sama bakkan parce que sama rax la mais wax dëgg yàlla gis naa ne xale bu am talent la xale ba ñeme fu mu jëm la man dama koy ñaanal yàlla fi nga xam ne si teg na fi tànkam muy ci wàllu métier bi ak surtout li nga xam ne mooy sikarulaa bi nga xam ne si moom loolu la bëgg yàlla defal ko fi la kawel njortam mais wax dëgg yàlla daal kontaan naa ci moom trop.